ba am ñu ma ko wax xamal leen lu bari ca fa ñu jëm kon nëbbu gi ci biir nettali bi xëy na mu doon lu mu doon nëbbu waa Jolof ci boppam wala itam bi mu xamalee taalibe yi ak demam ba noppi ci la xëy dem kenn gisu ko mu yónnee wax lii waaye itam ñu xam ne sëriñ bi tubaab yi ñoo ko daan toxal ci zahir ñoo ko jële Jolof yóbbu ko njaarim te bu ñu koy yóbbu dañuy jekki-jekki def ko wallahu aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa toog ca njaarim dégg am tëgg mu ne dégg ngeen loolu ñu ne ko waaw mu ne ñooñu taxuñu waajaa jug yéen ñi nekk ci sama wana wii yéen a ko tax a jug siiw na saytaane lay wax waaja fi mu ne ki nekk ci lu baaxul saytaane mën na ko ba noppi boole na ko itam ci ay gaayam ba noppi waaye ki nekk ci lu baax lay fexeel waxtu wu ne ci ay waxam ak ay jëfam saytaane nag bu yàqal kenn ñeenti buntu la am yu muy jaare te mooy ci làmmiñam ndax làmmiñ nit ki mën na cee wax lu toll ne asamaan ak suuf ci bàkkaar te du ko yëg mel ne mu fenloo ko wala mu jëwloo ko wala mu waxloo ko ay neen rawante naag bu dee kilifa gu ñuy déglu ay waxam di ko topp bu ko mënta yàqal ci làmmiñam mu yàqal ko ci ay bëtam te mooy xoolloo ko lu mu wërta xool bu ko mënta yàqal ci ay bëtam mu yàqal ko ci ab déggam te mooy dégguloo ko lu mu wërta dégg loolu la sëriñ bi di wax fii bu ko mënta yàqal ci ab déggam mu yàqal ko ci am xelam te mooy di ko xalaatloo lu mu wërta xalaat fi mu ne nag dañoo nekk ci mujjug jamono lool wax yépp ak bët yépp ci ay xalaati saytaane rekk la jëm waxtu wu nekk ñi ngi toog ci télévision yi ak di déglu rajo yi te àdduna du kërug fo kërug liggéey rekk la képp ku tàbbi ajjana danga noppalu lool noppalu gudul dog wallahu alam sëriñ Manumbe mas naa wax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dama bëgg xusung mbay sëriñ bi ne ko ñun bayuñu bay am xusung mbay waaye loo teral mu teral la siiw na xus mooy luy dolli mbay mi xëy na li ko sëriñ bi waxit li ma ci dégge mooy bu fekkee day góorgóorlu ci mbay mi na mu ware sunu borom subhaanahu wa taala teral ko ci ndax fi mu ne da nga gis ku yor métier mu ndaw waaye teewul ci lay tedde te tedd rek la ñuy wut mas nañoo ruural kenn ci taalibe yi mu téye jurga bi ko sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu yégee ne na ko jéggal ku jaayoon nag ya ak sàmm ba du tax mu jot yoolub jéggal siiw na du tax mu jot yoolub jéggale siiw na ruur mooy jur guy lekk ci tooli jàmbur loolu yi nag bu amee ba ñu jàpp jur ga xel yépp day dem ci fayu waaye gis nga sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxtu wu nekk ci li muy dund ak li mu nekke ci lay woo taalibe yi ndax fi mu ne fayu ku ci dugg faaw ak tooñ amaat boo du léeg sunu borom nag tëréwul ak fayu waaye fii nu toll ci jamono muñ daa gën a am ak mucc lool aku mujj wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay defar ab taaya am ku mu yónni mburu wala miskit mu daw dem daw ñëwaat sëriñ bi ne ko dellul ca ka nga ko jënde woon mu dellu mu ne ko li ma la delloo daa ëpp siiw na kon li ñuy wax xutbu zamaan day nekk ci barab yépp mooy loolu ndax sëriñ bi mi ngi fii ba noppi nekk fa ñuy jaaye yu mel nii nag moo tax sunu borom subhaanahu wa taala di wax naan quli ruuxu min amri rabbi day mel ne jëmm ji bu lépp nekkee ruux du am dara lu muy tële ndax lépp soppiku na mbirum yàlla subhaanahu wa taala te sunu borom moo wax ne inna allaha ala kulli shay'in qadir léeg-léeg kenn wax dara xel yi du ko nangu te la ko waral fa mu toll la ña muy waxal tollul moo tax ku ko man di dëppale say wax ak xel yi ñi ngay waxal baax na lool ba tey ci biir nettali bi daañu ci jànge ak maandu gu wér ndax gis nga li des li muy tuut mën naa yàq lu bari wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ana nga jóge la daan wax daawul wax foo jóge siiw na mel na ne waxiinu saalum saalum la wallahu alam su ko defee ku ko man dee ko waxe noonu nii ndax sëriñ bi waxiini ak jëfiini ak melo yi lu ci ne la ca gën a mat la ko yàlla jox ba tey man dégg naa ci ana nga jóge ne boole na ñaar bi ci njëkk mooy na nga def ak ña nga jóge nu ñu def fan la mel ne mu ëpp ay teggin lool foo jóge ndax foo jóge day mel ne danga koo jaaxal lool mu lay laaj foo jóge wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ku ko masaana jox kaamil bu loxo dana la jox ñetti dërëmi ngurlu wala mbubbum boppam wér na lool xam naa ñetti dërëm yi daa doonoon lu ñu daan weexale ab kaamil ca jamono joojee danga ko xamee ci nettali yëwe yoon ca téeréb waxtaani sëriñ Tuubaa
ba muy laaj sëriñ Njaase Siise luñ la daan weexal wala luñ la daan fay wallahu alam. su ko defee yére yi moom xam naa ne xam gu mu xamoon bëgg gu ko taalibe yi bëgg moo waraloon mu koy def ak xam gi mu xam li mu leen di jariñ. wax na ne ay yéreem am na barke boo xam ne ku ko sol lu dul yërmande du jëm ci moom. loolu itam leeroon na ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dem leen liggéeyi ndaxam moos ñàkk fee tawat dara doy na addiya siw na. loolu ak soññ la lool ci liggéey ak bàyyi laaj. ku dul liggéey faaw ngay laaj wala ngay yaakaar ku dul yàlla subhaanahu wa taala. kuy liggéey nag sunu borom dana jaar ca la ngay liggéey di la jox li nga war a am ak loole lu mu tuuti tuuti. ci waxtaan wi danañ xam ne murit bi balaa joxe addiya war naa fay àqam yéppam. bu fekkee daa am bor mu fay ko. bu waa këram amul ab dund wala yére wala lu mënta ñàkk mu jox leen ko. bu yooyu jàllee mu door a joxe addiya. lu ko mooy deful li sëriñ bi bëgg ndax daana tere di ko jox addiya fekk nga am bor. ba tey lii sëriñ bi wax da nga ci dégg ne jàmbat loo war a fajal sa bopp ëpp naa def ndax ku koy faral di def sëb sëriñ doo jariñu dëgg-dëgg ci moom wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ndaxam àdduna mii amuma ci am suus waaye alaaxira telewuma fa dara siw na. suus moo di benn kawar. su ko defee àdduna da dul karuk fay moo tax foo fekk ku koy jéem a yéwénal gis-gisam soriwul. lii sëriñ bi wax da nga ci gën a xeebaat àdduna gën a xam itam la mu am àllaaxira rëy na. li ko waral mooy li ñu gisoon mu daje ci moom ci jamonoom ci xéewali àdduna mësuñoo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitug yàlla subhaanahu wa taala. te loolu mooy xéewal yi ba tey kon bu waxee li mu am ci àdduna bariwul loolu li muy tegtale mooy la mu am ëllëg bari na lool ba tey da nga xam ne ma nga koy gis wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ab saalum ne ko denc ngaa mu ne ko maa ngi yuurndu. sëriñ bi ne ko baa gis nga siw na. kon kilifa war nay laaj ñi mu yilif lu mel noonu ndax loolu lépp li muy tegtale mooy ittewoo seeni mbir. ba tey lii waa ji tontu da nga ci jànge teggin ndax waxu ko déet da koo wax ne maa ngi yuurndu te mooy seet. xëy na am na ñoo xam ne wax déet bokkul ci seeni teggin. fi mu ne nag jamono toll na foo xam ne seet ki ngay àndal ci ab sëy jar naa def ay at ndax fase daa ñaaw lool te lislaam itam sikkal ko lool ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na li yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase te koo xas àndal jeex na. moo tax di seet yar bi ak njàng mi ak diine ji ak askan wi mat na ko lool wallahu alam. am na jàngalekatub alquran bu ñu daan soññ ci demal ziyaare ji Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba bis mu dem ziyaare ji ko. sëriñ bi jox ko mbubbam laaj ko am mbubbam ne ko kudul yéen jaraluma ko siw na. ni ma dégg nettali bi daa mel ne kii daa doonul woon murit mel na ne itam ku sori ci jàngale alquran lay doon. fi mu ne jaamu yàlla yépp jàngale alquran moo ci gën a màgg. loolu mooy tax ku ci yàgg lool daanaka ab cëram yàlla rek moo koy xam. sëriñ bi itam mi ngi koy xamal ne man rek la yàlla dogal ma féete leen kaw yéen ñiy jàngale alquran te koy saxal te koy taqoo waaye ku dul man yéen a ko féete kaw. ba tey ci lii danañu xam ne mbubb dana am barke wallahu aalam. kër Matar Binta ba fa Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ñëwee daa yendu ba ngoon dem fa barab ya wéeru ci ak guy gu fa nekkoon daldi ne ñi fi barab bi bég nañu lool waaye li ñuy bég muxtaar yee ci raw. waaye ba àddunay tukki ku leen fi fekk bokk ak ñoom seen mbég mi siiw na. wax ak ñi faatu bariwul ñu ko man. sëriñ bi nag sunu borom subhaanahu wa taala mayoon na ko lool bu wér. daana jëflanteeg ñi faatu bu yàgg ak bu yàggul. ba tey ci nettali bi danañu xam ne am na lu ñuy wax dundug barzaq ndax kuy yëg moom daa mel ne kuy dund wallahu aalam. bismillah barke borom Tuuba. am na ku mës a ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko dama jokk si. sëriñ bi ne ko demal ca yoon woowa nga nekkoon ma def la fa geben mooy li ñuy jéggi ci buntu kër te jur gi du ko mën a jéggi yoon mënta ñàkk geben siw na. mel na ne sëriñ bi itteem mooy dajale mbindeef yépp ci yoon yàlla subhaanahu wa taala. loolu moo tax foo mën a nekk te nekk ci diine lislaam dala fay dëral waaye du def